xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Ligue de Dakar Moustapha Gueye mi nga xam ne moom moo ko jiite tey dinañ ko installé tey jii ci samedi bi bu 18 avril à partir de 15h ca CICES ci cérémonie boo xam ne nag ab cérémonie d' installation lay doon nouveau bureau de la Ligue régionale de lutte de Dakar à sa tête le deuxième Tigre de Fass Moustapha Gueye moom mi kon dina jël officiellement ses fonctions bu ñu sukkandikoo ci rapport. pour fàttali nag ancien leader bi moom mi daan nay remporté woon scrutin yi ginnaaw bi nga xamee ni doon na xëccoo ngir jiite Ligue bu Dakar ci loolu yi nag daan na koy gagné woon moom Moustapha Gueye ci assemblée générale bi ñu doon amal mu nekk ab assemblée générale électif ñu ko doon amal le 21 février avec 64 voix sur 112 exprimés devant sa Doudou Diagne Diécko 46 voix. à l'issue de son élection nag daan nay woote kon ci ab unité des acteurs de la lutte waaye itam daal di promettre nag ab liggéey boo xam ni bu am solo lay doon main dans la main pour le développement de la discipline. ci li ñu jàlle ci beneen xibaar Thiès dañ koo jàpp mu daal di yor dorog moom mii di ab livreur nag daan nay xam ne ni daa xamul lu xew ab livreur bu dëkk ca quartier bu ñu naan Cité Lamy ca Thiès la ñu daal di teg loxo nag daal ca lañ doon attegoon bokk ca tribunal de ngir ay fait au trafic de chanvre indien après une nouvelle interpellation par les forces de l'ordre identité sous les initiales D Thiaw prévenu ci boobu nag daal moom mii bii du première affaire judiciaire am daan nañ ko condamné woon à 2 reprises pour usage de chanvre indien cette fois-ci nag daal ñu ngi koy toppee offre et cession de chanvre indien bu ñu sukkandikoo ci élément yu dossier yi nag daan nañ koy intercepté au niveau du rond-point de Sindia en possession de 8 cornets de chanvre indien d'une somme de 36 000 francs CFA ak téléphone portable type iPhone 13 Pro marchandise bi ci boobu nag dañ ko nëbboon ci ab enveloppe boo xam ne doon na ko transporté lors de l' enquête préliminaire nag dee ca ci boobu nag daan nay reconnaître woon ni moom moo def lu ni mel daal déclaré s'activer dans le trafic de drogue depuis plusieurs années et avoir l'intention de livrer les produits à des clients. waaye ginnaaw ba nag daal bi mu taxawee ci kanam àddekat bi daan nay changé version wam moom mi daal di weddi bépp implication ci lu jëm ci mbirum trafic de drogue ak yu ni mel waaye ci loolu nag daal mun dafa rencontré ab inconnu ci rond-point des Parcelles Assainies mu ni moom mi moo ko demandé nag mu daal di livrer colis bi au stade Lat Dior mun nag daal xamul woon lan moo nekk ci enveloppe bi loolu laa xamle. Face à ces éléments le procureur de la République daan nay demandé la requalification des faits mi ngi saako nag daal ñu daal dox koon ñu daal koy toppee kon charge d'offre ou des cessions de chanvre indien soit ramenées à celle de détention de chanvre indien ministre public ji woon nag daan nay reconnu le prévenu coupable des chefs avec une peine de 3 mois de prison ferme tribunal bi nag daan nay amal ab mise en délibéré boo xam ni dina ko joxe balaa yàgg dañaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen